بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد mbokki alquran yi noo ngi leen di nuyoo bi nu alquran indil te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci buntu dimbalanteeg sunuy bokki julit rawatina niti alquran yi xam ngeen ne am na bis bu nekk ci sunu kanam boo xam ne sunu sëriñ bu ñuy wax sëñ Abdou Samad Mbuub war koo amal ngir di ci jébbal ay lijaasa ñi nga xam ne sukk nañ fi kanamam jàng alquran ci ay riwaayaat yu bari yu bokkut. bis boobu dañu bëgg saa yoo xamee ne jubatina jub seetina ñu di ko waajale niti alquran yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen yar. man ñu féetale woon ma ci Ubay ibnu Kaab radiyallahu anhu. Ubay ibnu Kaab di ku xemmeemu koo xam ne kuñ xam aw askanam la te xam ngeen aw askan mook tosayam rek soo ko bayee kenn du la ëpp loo xam ne danga ko mën a jëriñoo, waaye soo ko bayul tam kenn du la ëpp ñax. waaye ñoom yàlla dogal na seen askan wu baax sukkandiku wuñ ca rek, waaye dañ caa tofal ay jëf yu baax. Ubay yu doom la ci Kaabu di doom ci Qays di doom ci Ubayd di doom ci Zayd di doom ci Muawiya di doom ci Amr di doom ci Malik doomi An-Najjar nga xam ne moom aw askanam mi ngi teere ci Banu Najjar. ñoom ay najaay yonent bi lañu sallallahu alayhi wa sallam. ndeyam mi ngi tuddoon Suhayla di doom ci al Aswad ibnu Hizaam ibnu Amr bokk ci Banu Maalik ibnu Najjar. comme moom ndeyam ak baayam yëpp askan wi ñu bokk ay nijaay lañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw al aqabatul ula, ginnaaw jaayante gi amoon ci al aqabal ula laata ñuy gàddaay ci li jiitu ñaari at, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ña jotoon a jaayante da leen a booleeg Mus'ab ibnu Umayr mu leen di jàngal lislaam di leen ci woo di leen gën a teete ci diine yàlla ji. bi mu ñëwee Madina mi ngi wàcc kër As'ad ibnu Zurara. ci diir boobu mu fa am ci la Ubay ibnu Kaabu dugg ci lislaam, jublu lool nag ci jàng alquranul karim, jox ko yitte lool. dox nañ jëmi jamono Mus'ab delluwaat Makka. Ubay waaj fas yéene ànd ak moom ndax booba bëgg naa gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ci at moom yi yonent Yàlla Muhammad daalanteeg ñi nga xam ne dañoo jógee Madina di ay jullit ci fani ayaamu tashriq, xaaju guddi ginnaaw boo xamee ñu bari nelaw nañ. loolu moo nekkoon jaayante gi ñuy wax al aqabatu saaniya. lansaar yi booba ñi ngi doonoon juróom-ñaar fukk ak ñett ci ay góor, amoon ca juróom-benn fukk ak ñaar yoo xam ne ci Xasraj lañ bokk na ca ñoom Ubay ibnu Kaab mi, ak fukk ak benn yoo xam ne ci Aws lañ bokk. bu dee ci aw jigéen amoon nañ ci ñaar. boobee nag ndeysaan xolub Ubay fees dell ci daje gi mu daje gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi yonent Yàlla Muhammad ñëwee Madina gàddaay yóbbu ko fa, mi ngi wàcc kër Abu Ayyub al Ansari, moom tam mi ngi bokk ci Banu Najjar. Ubay yi daana fa baagante lool ndax am gum am cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
ak itam nag di bindal yonent Yàlla Muhammad alquran ak di dégg ci moom alquran. jikkoom mooy jikkoy alquran ndax sallallahu alayhi wasallam mboolem ñi mu yar da leen yar ci jikkoy alquran. mu nekkoon ku neexa miin lool, di fonk lool ay kóllëre, ñeme lool dëgg, di digle lu baax waaye di tere lu bon, ànd ak nag wàcce boppam lool. Ubay ibnu Kaabu tolluwaay bu rëy la am ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente Yàlla Muhammad daa mbokkoole digganteem ak Talxatu bnu Ubaydillah kenn la ci ñi yonente Yàlla Muhammad bégalee àjjana fekk ñi ngi dund. mi ngi bokk ci sangi ngir gi ñuy wax Taymu. Anas nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa woo Ubay ibnu Kaabu ne ko yàlla daf maa digal nga diglu ma jàng alquran. mu ne ko allahu sammaani lak ndax yàlla daf maa tudd ne la demal ci Ubay yu jaaj sama tur. mu ne ko allahu sammaaka lii, yàlla daf maa wax ne mën naa ñëw ci yow Ubay ibnu Kaabu. mu dàmbali jooy yu méttee métti te wax dëgg yàlla lu jar na jooy mbégte la, ndax sunu borom yàlla ni mu màgge bu amee ab jaam bu mu tànn di sant yonent Yàlla Muhammad ne ko demal nga jàng ci moom, loolu day tekki tolluwaay bu rëy bi nga xam ne am na ko fi ci borom subhanahu wa ta'ala. kon doy na sëkk nga xam tolluwaayam fa boromam subhanahu wa ta'ala. moom miinoon na alquran lool ci di ko xatmu, juróom-ñetti guddi yu nekk daana xatmu alquran. Tamimu Daari moom daan ko xatmu ci juróom-ñaari fan. bi yonent Yàlla Muhammad laajee Ubay jan laaya moo gën a màgg ci alquran, Ubay ne ko xanaa ayatul kursi allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. sallallahu alayhi wa sallam da ko ndokkeel ne ko maa ngi lay ndokkeel ci xam-xam bu rëy bii nga am, li yahnika al ilma abal mundir. moom nag ku bari ay ngëneel la, bokk na ci ay ngëneelam ngëneel loo xam ne ngëneel tolluwut ne moom. alxaafiz ibnu Abdul Bar rahimahullahu taala day wax ne Ubay ibnu Kaabu day bokkoon na ci ñi daan bindal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li njëkk Zayd ibnu Saabit. daana toog ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent Yàlla Muhammad di ko wax, di ko jàngal muy bind, Zayd ibnu Saabit naam daana bind waxyu, taqawoon naag yonent Yàlla Muhammad lool ndax ay yitte bariwutoon lool. waaye yonent Yàlla Muhammad mosaana woolu Ubay te gisu ko wala mu ñàkk faa nekk ci lay woo Zayd moom yi. waaw kon loolu ba tey tolluwaay bu rëy rëy la te mooy alxuraan ji nga xam ne noo ngi koy jàng tey di ci jële tiyaaba ju rëy rëy, yonent Yàlla Muhammad moom boole woon na ko ci ña ko daan bind, wóolu woon ko lool moom alayhi salaatu wasalaam. daana ko bindal itam ay bataaxel yoo xam ne day jëm ca wuuri àddina yi. amaat geneenuk jagle gu ko yàlla saa borom jox mooy Ubay ibnu Kaabu doon na bokk ci ñi doon dajale alquranul karim. waaw dëgg la Zayd ibnu Saabit moo ko jiite woon, waaye Ubay ibnu Kaabu mi bokkoon na ci ña ko doon jàppale. Ubay nit la woon koo xam ne daa feesoon dell ak ragal yàlla subhanahu wa taala. buñ demee ci ñaareelu dajale ci jamono Usmaan ba tey da ngay gisaat Ubay teewaat, yàlla sa borom baaxiwaat ku mu bakkaat ci liggéey boobee. moom boo xoolee ci jamono Abubakar ca dajale gu njëkk googee mu bokk ca, jamono Usmaan ci dajale ga mu bokkaat ca, da ngay xam ne kii ku rëy daraja la.
bokk na ci itam ñi gënoon a mën a jàng alquranul karim ci saxaaba yonti yàlla Muhammad ca la bokk te loolu yonti yàlla Muhammad mi nga xam ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyu yuuxa moo ko seedeel ne wa aqra'uhum li kitaabillahi Ubay ibnu Kaab ñi gën a mën a jàng alquran gën koo jekku mooy Ubay ibnu Kaab mi yonent bi alayhi salaatu wasalaam boole na ko ci ñi nga xam ne dañoo war a jële ci ñoom alquran doon na wax ne istaqri'ul quran min arbaa na ngeen di sàkkoo jële alquran ci ñeent tudd ca Abdullah ibn Mas'ud moom la njëkke jaar ci Salim mi nga xam ne mawlaa la ci Abu Hudayfa waaye tudd itam Ubay ibnu Kaab mi ak Muaaz ibnu Jabal boo ñëwee ci ak mën a jaamoom yàlla ñëw ci ak sàmmam képp koo xam ne nitu alquran nga war ngaa roy ci moom ci ak mën a jaam yàlla mën ngaa roy ci moom ci ak sàmmam ku ne xam ne ne yonti yàlla Muhammad mooy royukaay bu rëy bi ci saxaaba yonti yàlla Muhammad ci saxaabaam ya daana taxaw guddi ba ay tànkam di newi saxaaba yi tam roy ko ci loolu Ubay ibnu Kaab mi kenn la ci saxaaba yi nga xam ne seen xol daa fees dell ci bëgg yàlla ak bëgg yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bari woon lool ak jaamu yàlla bari woon lool xam-xam waaye mënoon a jàngale lool itam Ubay ku bëggoon yonti yàlla Muhammad la alayhi salatu wasallam ku bari woon lu muy julli ci moom la te bari gim bari lu mu doon julli ci moom day firndeel bëgg gim ko bëgg Ubay ibnu Kaab mas naa ñëw ci sallallahu alayhi wasallam di ko wax ne ko man day dama doon ku yàlla xiir ci julli ci yow bëggoon nga wax ma julli yooyu may julli ci yow lan laa ci jël féetale la ko ci sama waxtu yonent yàlla Muhammad ne ko xanaa loola soob mu ne ko xanaa kon ma jël kaar bi buñ defee samay waxtu ñeenti xaaj mu jël benn xaaj bi mu ne ko xanaa loola soob rek bu la soobee tamit ngaa dolli mu ne kon ma jël genn wàll gi bu ma ko jëlee jagleel la ko ci di julli ci yow mu ne ko xanaa loolu soob rek bu la neexee man ngaa dolli waaye gis nga kon bari gum doon bari lu muy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam day tekki bëggum ko bëggoon ndax kat moom képp ku ñuy bëgg rek bu yàlla sa borom wéyee mooy ka ci gën a yey ndax lépp loo xam ne lu baax la moo nu ko jàngal yiw yi gën a rëy ci àddina muy alxuraan ci moom la ko yàlla sa borom wàcce woon moom ku mënoon a julli la amoon na sax jàkkaam joo xam ne xër gum xër ci ak julli moo taxoon mu tabax ko ñu ko daan wooye masjidu Ubay ibnu Kaab ñu ngi woon ci ndi jooru al-Baqiya bëgg gi mu bëgg jaamu yàlla ak baril gum ko daan baril mel ni su ko misaal waaye noonu la xëre woon ci jariñ ñi nga xam ne ay jullit lañ daa gëmoon ne njariñ loo xam ne luy wéy la di jàll moo gën njariñ loo xam ne si luy yem ci yow la moo tax bi nit ñi aajowoo xam-xamam dafa jug fas yéene jàngale alquranul karim jaamu yàlla yam doon def sax dëgg la yu baax la yoo xam ne da ko takkoo woon waaye bi mu yégee nit ñi dañoo aajowoo xam-xam bokk na ci lim gën a jox yitte mooy jàngale xam-xam ndax itam jaamu yàlla goo xam ne si day sar du yem ci yow mi nga xam ne yaa ko doon def rek jëmm ju baax ji nga xam ne moom lañ doon waxtaane muy Ubay ibnu Kaab dundam gi daa fees dell ak ay barke fees dell ak ay yiw wute nañ nag ci ak faatoom am nañu wax ne ci xilaafu Umar la faatu atum 22 Madina Zahabi rahimahullahu taala nee na li gën a fes ci faatu Ubay mooy jamono Umar la mbokk jullit yi saxaaba yi nga xam ne ñoom la yonent yàlla Muhammad jox alquran ñoom la yonent yàlla Muhammad doyloo woon ci alquran ñu koy bind ñoom day alquran jàppe wuñ ko woon muy loo xam ne dañ ci jaare ngir nit ñi xam leen waaye dañ ci doon jaare ngir gën a yokk fa yàlla
ay tolluwaay te mooy ay daraja. ñoom day alxuraan doonutoon kerkeraan bu ñuy jaare ngir wut àddina, waaye alxuraan dañ ko jàppoon ak jaamu yàlla goo xam ne dañ ne woon siiw mu bañ a rëcc seeni loxo. lépp loo xam ne war naa ànd ak alxuraan ci ay jikko yu rafet nga fekk ko ci ñoom. ñu doonoon ay boroomi jikko yu rafet, doonoon ay nit ñu sàmm, waaye doonoon ñu mën a jaamu yàlla, waaye doonoon ñoo xam ne ñu mën a jariñ jullit ñi lañ, rawat na ci wàllu jàng ak jàngale. li nga xam ne Ubay daf koo ràññikoo ci lii nga xam ne jot nañ koo dégg, mën nañ cee jële ay bind yu mag a mag. mooy fexe ba lu sa dund gàtt-gàtt nga niitu ci alxuraan ba doo jaar ci lëndam, nga saafaroo ci alxuraan ba say tawat du ma ne lépp dañ waaye mu wàññeeku lool. alxuraan dindi ci yow ak bëgg àddina, dindi ci yow ak rëy, waaye jox la ak wàcce sa bopp. ndax ki yàlla yónni woon day moo gënoon a fees dell ñëpp, waaye moo gënoon a wàcce boppam ñëpp. borom bi da koo santoon muy ànd ak saxaaba yi ci ak wàcce boppam, waxfid janaaxaka lil mu'minin. mbokk yi saxaaba yonent yàlla Muhammad ñoom ñëpp ay niti alxuraan lañ, waaye moom mii da caa ràññeeku lool. doy na ko sëkk daraja sunu borom yi sant yonent yàlla Muhammad ne ko sant naa la nga jàng alxuraan mu dégg. yonent yàlla Muhammad jàng na Ubayu dégg saar wi ñuy wax suratul Bayyina. loolu daraja ju réeré la, ju kawe kawe la. yàlla jox ko ab cër ci alxuraan jamonoy Abubakarin mu bokk ci ñay dajale alxuraan, jamonoy Sayyidina Usmaan bokk ci ñay dajale alxuraan. waaye itam yàlla boole ko ci ñi nga xam ne dañ doon bind alxuraanul karim, te mooy lu ma saana wàcc rek mu bokk ci ñi nga xam ne si dañ ko daan bind. mbokk yi noo ngi dund ci jamono joo xam ne jamonoy àddina la, jamonoy àddina kaay leen gis ma la. jamono joo xam ne lépp loo xam ne nit mi ngi koy def rek li ci gën a bari day fés. mën naa am nag jubluwaay ba bu fekkee ne mooy wane lu baax, loola moom du aay. waaye su fekkee ne bakkan daa doonugut bakkan boo xam ne dañ koo tàggat ci niñ ko war a tàggate, waliyaasu billaahi taala day mel ne koo xam ne daa yendoo root, waaye ndab lam doon roote dafa bënn, ndox ma lépp di sotteeku. tey boo xoolee ci sunu ndaje alxuraan yi léeg-léeg sax dañuy gis ne alxuraan lam cay am lu néew a néew lay doon, la ca alxuraanul karim di am lu néew a néew lay doon. day mel ne dañoo ñëw ngir wane sunu bopp, daa mel ne dañoo ñëw ngir wane ñun ñooy ñan. doonte sax alxuraanul karim moom lan wooteel, waaye léeg-léeg boo ñëwee ci jataay bi ñu wooteel alxuraan nga yor xel di jàngat, dangay gis ne la ca alxuraan di am lu néew lay doon. ab jataay boo xam ne alxuraan ko tax a jóg, alxuraan rek moo fa war a jib, moom rek moo fa war a saf sàpp ba nga xam ne nit ñi bu ñu ñibbi dañuy yóbbaale cafka googu, dañuy yóbbaale jawwu jooju. waaye su fekkee ne tey gone yi laata bis bi di ñëw dañ leen di waajal ci naka la ñuy maaje, naka la ñuy wane loo xam ne du bokk ak alxuraan, donte loola mën naa nekk lu dagan, waaye nag ñu notal ko natol ba nga xam ne daanaka ki ñëw na muy yéeme loola mooy gën a rëy ni muy yéeme alxuraan. na muy yéeme loola mooy gën a rëy ni muy yéeme alxuraan. ndax doomu aadama yi am na ci ñoo xam ne su duñ ay jàngkat, donte bëgg nañ alxuraan lool, waaye nag doomi aadama yi dañu war a jox li nga xam ne moom la yonent yàlla Muhammad daan jox saxaabaam ya. dañ leen a war a reggal màndal leen ci la yonent yàlla Muhammad daan reggale saxaaba ya daa leen ca màndal te mooy alxuraanul karim. moytu falkorol bu bari bi, jàppe ne jataay yu mel nii occasion la yoo xam ne doomi aadama yi fi ñëw bala ñoo dem war ñoo wëq li nekk seen poos yëpp bàyyi ko fa. dëgg la loolu lu baax la, waaye nag ci façon biñ koy waxee léeg-léeg day doy waar lool. day mel ne ñoo xam ne dañuy wayaan, te loolu lépp daa dàqonte ak dignité bi daa nekk ci nitu alxuraanul karim, daa dàqonte lool ak jikko ji daa nekk ci nitu alxuraanul karim. bu ñu moytuwul nag
dañuy dem ba ya nga xam ne moo xewoon bu yàggoon muy ay nit ñuy laawaane alxuraan di sol ay yére yoo xam ne ay njaxasaan la ay caay yu réeréy topp dëkk bi di jël ay laaya di ko def nu leen soob léeg-léeg bu ñu delluwaatut nafaraat suñ bopp dañ delluwaat foofa. mbokk yi alxuraanu karim téere la boo xam ne suñu borom da ko wàcce ngir gindi nit ñi. téere bu barkeel la boo xam ne borom bi daa santaane ñu topp ko borom bi daa santaane ñu topp alxuraan ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum topp leen li ñu wàcce mu bàyyi ko ci seen borom yàlla. wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarak lii téere la boo xam ne noo ko wàcce mu barkeel lool fattabi'uuhu na ngeen ko topp. yàlla bi mi tagg ña nga xam ne dañ daan jàng téere ya wàccoon njëkk alxuraan wax na ca seeni melokaan dañuy topp leer gi nga xam ne dañ ko wàcc mu ànd ak sallallahu alayhi wa sallam wattaba'u nuura alladi unzila ma'ahu ulaa'ika hum muflihun. kon nañ xam li ko tax a jóg moom alxuraan lëndëm yi nga xam ne nekk na ci suñuy xol di lëndëmi bokkaale yàlla di lëndëmi réer di lëndëmi ak bëgg àddina yépp ñu génne ko ci alxuraan saafaraa ko ci alxuraan ba yayoo ñu ñuy wooye ahlul quran gannaaw nga xam ne saa buñ jàngee xadisu xayrukum man taallama alqurana wa allamahu kenn ku nekk di am mbégte mu rëy mooy yëg ndax jàpp ne yaa ngi ci biir xadis bi kon nag war ngaa góorgóorlu ci yor jukkoy alquranul karim. alquran day téere bu fees dell la boo xam ne li ci nekk ci ay njariñ li ci nekk ci aw yiw yàlla rek moo ko xam. moytu di yëkkati leneen loo xam ne waxi bindeef la ba bëgg ko jox daye boo xam ne day mel ne daa jegente alxuraan fekk séenu ko sax far. ab julit alxuraan rek moo war a fees xol bi alxuraan rek moom la war a bëgg alxuraan rek la war di sonne guddeeg bëccëg. alxuraan ji nga xam ne dañuy dem di ko jàngi ci ku mel ne sëñ Abdou Samad wala ku mel ne alxasan Buso ak ñu mel noonu nañu xam ne riwaayaat yi lu mu bari ñoo ngi gën a teg ci sunu kaw xujja ndax mbooleem qiraat yi mbooleem riwaayaat yi ñu àndal qiraa boo ci jël rek aw njànginam dana yokk maana te maana moomee day war ci yow nga jëfe ko. kon nag noo ngi ñaan yàlla mu dimbalenu ba ëllëg yowmal xiyaam bu fekkee ne alxuraan daal layoo ak ñun mu bañ ñoo yey xanaa nu doon ñoo xam dañuy am ndam lool ndax suñu borom jox nu téere bu màggee ne alxuraan nu nekk àddina di ko jàngale di ko leeral ba wuy ji ko loolu noo ngi am yaakaar su boobaa bu demee noona yàlla sant alxuraan mu ràmmunu loolu la ñuy ñaan di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.